yàlla mbokk mi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant si Amadul Xaddim di am mbégte lool ci jataay bi di seedeel njaboot geet sedd xoluk sëriñ bi ci ndigal lii ci jëfe gin koy ànd di ko jëfe ci ndigalam te mi ngi ci biir jataay bi mu ñor ko lool mu ñorlu ko lool it ndax mbokk mi nga xam ne moo fi ñëw tey di ko def doomam a jarbaatama ci kër gi la dëkk ci fànn yëpp ni ko mbokk mi waxee woon doon kuñ leen di wax ne nii la bokkee ci kër gi léppam day ci kër gi waaye tomb bi mu doon wax ak ñun tey tomb bu am solo la boo xam ne xawma yan kër ñoo ko war a tumuraanke wala ñoom la war a ñor dëgg-dëgg waaye kër gi bokk na ci ñi ci war a bokk ndax borom Daaru Muxti moom bu ñuy misaal dañ ne la tey buñ la doon dessin na loo morphologie si yoonu murit rek boo dessin borom Daaru taxawal ko rek dessin nga yoonu murit loolu nag moom la doon waxtaane ak ñun tey mooy nit ki bi ko sun borom baaxee bind ko muy doomu aadama ba noppi moom ci boppam na xam lu ko tax di doomu aadama na xam ne bindut boppam mi ngi njëkk a tàmbalee ci boppam jàng am njàngam ci xam ne bindut boppam ki bindut boppam nag am na borom gannaaw nangu ne am na borom nag war na xam ki muy dendale ak boromam ak ki mu wërta dendale ak boromam loolu laaj bi ci mujj rek tëj na waxtaan wi laaj bi ci mujj bi bokk ci laaj yi rek tëj na waxtaan wi ndax waxtaan wi lépp jëmmi sëriñ bi fi mu tegoon boromam ak fi mu tegoon ñi mu àndaloon ni mu bëggee woon ñu gisee ko seen borom gisi wan leen ni moom ni man nii laa gisee sama borom te nii laa sañ a gisee sama borom te ko ànd ak moom it noonu nga war a gisee sa borom loolu moom la laaj bi doon junj ne ndax yàlla kenn dana ko tudd keneen loolu wax ju yàqu la ndax mbokk mi moom rek la waxtaan wépp loolu la sëñ bi ni mu kenn le woon boromam ak nangu gi mu nangu ne suñ borom kenn la ak ñi mu àndaloon ne lim leen wan bañ gis ne yàlla rek ay yàlla loolu keneen a ci war a commentaire waaye ñun murid yi waruñ cee commentaire waaw ndax ku la fi woowoon ku ne rek di la woo ci turu sëriñ bi li nga koy wuyjee mooy jëmmi yàlla moo tax nga koy wuyj waaye bu la leeree ne yàlla taxut doo ko wuyji sëñ Abdoulaye Mbacke nafaana laahu bi barakaatu fi mas na ko fiy misaal ci biiri waxam ne sa laaw de bu du toon sëriñ bi rek de Moussa Bassirou mii bis bu xamoon ne bàyyi naa sëriñ bi bu ma ko laajee sama satala gi du ma ko jox xamu nu nga ko misaalee te woon waaye sans loolu laa bëgg a misaal rek kon loolu tegtale ne yàlla moom jëmm la joo xam ne ku ko dendalee kenn da nga xamut moom mooy kan te it ak mandoo bi mbokk mi junj na ko yàlla moom baax na baaxuk tabe na tabuk siisu tit nag ba loo ko dendaleel mu bàyyee la loolu moom koo ko booleel dara yàlla bàyyee ko la nga ko booleeg moom muñ moom kon loolu nan ci gën a góorgóorluwaat baax gone yeet ci laaj yi ba tey dikk na ci laaj bi am na laaj bu ci dikk bu am solo gone yi buñ ne dañ leen a bàyyee yóbbu ñu tarbiyewu ji loolu dañuy laaj ba xam ñi ñu yóbbuwoon ñu tarbiyewu ñoom ndax rëccu nañ fañ leen yóbbu woon loolu misaal la ci ku ne fañ ma yóbbu woon ñaanu ma faa yóbbu sama doom dañ lay laaj ba xam ka la yoroon ku mu doon ndax kooka ku sëriñ bi defar la wala ku sëriñ bi defar mu defar ko la waaye bu dee ci ñaar ñi ku sëriñ bi defar wala ku sëriñ bi defar moo la tarbiyee woon da nga ne ngéej ji am doom mu dem fa nga demoon benn ci man bir na ma ne man Moodu am naa seede ci ne fañ ma jaarale buñ ma fa jaarale wutoon gëw ma ne danaa jariñ sama bopp sax bay jariñ keneen kon loolu lu mat a delluwaat gannaaw la nañ jàpp ci loxoy gone yi lii mbokk mi junñi ko ne koo dégg mu naan gone yi mëneesa lu leen dara moomee da si ko war a tëj ci néeg te dagg catu làmmiñam loolu kenn waru koy wax mu dégg ci ñu di ko dégg ci kaw loolu du ay wax nit ki bu fekkee ne da nga koo waajal fañ la waajale yem ci loxoy sa kilifa bañ war laa sampal kër ñu dem fa jekk ñu sampal la fa kër nga ànd ak kooka di jaamu yàlla di wattandu ko ay tere ba jur ca mukallaf foo ko jaarloo dana fa jaar amaa nag mel nañ ñi xew léegi yor la du gumba loo for seex wala fii dañ ne koy def loo for seex da nga seex loo xam da nga bëgg yàbbi mu tëla loolu nag mën naa indi li xew léegi waaw ndax gannaaw kenn duutu dem ci kër bàjjen di wuti fa soxna kenn duutu dem kër nijaay di wuti fa soxna da ngay dem rek waxtu woo lambee sa poos juróomi dam daje jàpp nga ne yow sa kilifa buntu kër bu la neex wutee loolu nag mën naa indi nag la xewoon ñu ñàkk ko loolu mën na koo indi
kon nañ ci xalaataat bu baax te góorgóorlu noo ngi ñaan bu baax sëriñ bi sunu xol sedd na guy yàlla na nga fi yàgg ñëw te yàgg nu fee fekk kii mu àndal sunu kilifa sëriñ Cheikh Mbacke moo nàmp jox ko jenn jëmm lañ ci ñun ñii sëriñ Bay seen nijaay mooy seen baay mooy seenu xeet noo ngi sant yàlla bu baax di leen seedeel seenu taxawaay ci bokk gi waxuma la lii nii ngeen gis ci saay waaye suñ bokk gi li ci mag ñi li ci mag ñi àndoon li ci mag ñi daan doxe ñoom ñi amu ci kenn koo xam ne loolee waaye fal nga ko wala tàyyel nga ko te seen ñaari maam yi nga xam ne moo leen jur Ceerno Birahim moo ñooy jarbaati Ceerno Birahim lenge ki jur seen ñaari maam yi moo Ceerno bokk ndey ak baay foofu doy naa yam asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonné bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. touba.net, la voix du mouridisme.